salaam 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 naraay bi jub maa ngi nii toog jag ji fees place ab ne faax toog amul leer gis nga yenn mbojo mbojo yii élément Sonko la yii di menacé di wax man njaay tiituma faalewuma leen rafuma leen te soxlawuma leen seeni bàyyi laa seen bàyyi laa soxla waaye du yéen du maag yéen sax taxul leen may jóg seeni menace ak seeni appel ak seeni vidéo lijjantuwuma loolu la may wax dama koy wax te bu ma waxee te balaa maa waxaat déwén te lu ma wax lu ne firnde la te ña ma waxal sax amuñu sañ-sañ di wax yéen ngeen ne yéen a may wax yéen a may menacé noonu di ma woo maa ngi leen di xaar ñëw leen sama kër a ngi nii ma kii fay ñëw leen des sama kaw yéen rek laay xaar taxu leen maa jóg nag saa njóogu dàngin bii laay waxal saa njóogu yàgg ngaa wax samay wax mosuma wax say wax yéen moom opposition dëgg si ngeen wane ngeen seen bopp yow saa njóogu ku la nawloo yow saa njóogu foo toj yow saa njóogu ñaata ak jàng ca télé puusoo paasoo randoo baaroo ku dem bala fa ku ñëw fekkaat la fa yaa raw zéro saa njóogu yow boo duggoon ci àll gaynde yi bëgguñu bukki yi romb la saa njóogu tey kuy wël golo yow bu golo tëbee nga tëb ñu ba golo nga jàpp la saa njóogu xoolal sa bopp bu baax a baax say bët yu jaawaloo saa njóogu nga ne man ngay tendance nga xale bu am jom tendance nga ko lu bàyyi weer ak ba ci benn fan saa njóogu yemale sa pecc te yemale ko ci baara mbay boobu ba tey yaa ngi wax ma noppi nee naa ne dootuma leen mayeti yotaa da ngeen déclaré la guerre na ca dal na saf ndax man njaay ku ma xam ku ne ku ma rokkas ku ne man do bind ko te man kenn duma ku ma yab ku nag maa fekk may nelaw mbaa nga bétti mu ci duus may sangu faalewuma leen war fajir kañ laa fa gëj yéen opposition ngeen ñëpp xam nañ loolu bañ leen ba seen plateau opposition la opposition ba ngeen fa nekkal pouvoir bokku ca waaye maa tey maa nekk ci président Macky Sall ba Samba yaay waaw maa ngi Sénégal rek nam sa yëbb sa ku ma sëbu max ma jël Sall ngaa dem tor Bourguéré démb gis ngeen la mu def inauguré stade bu ne muut bu ñëpp di coow xale yi taxaw naan président jéggal ñu dañu doon jaxaseeg yéen ngeen lu tax loolu moo leen di rey di dagg seeni xol ngeen man amatuma crédibilité fa saa njóogu war ma sa crédibilité ana sa crédibilité faa njóogu foo doj yaay njóogu sax laay foo toj yow saa njóogu yow nawetu daaw ak nawetu ren fa nga ne woon fa nga fekkaat saa njóogu puusoo paasoo randoo baaroo dooroo fay woo àtte woo xeex saa njóogu ku dem bala ku ñëw fekkaat la fa nga nekkoon zéro ba nga nekk zéro niveau 1 ba tey dama niveau 0 ba tey dama ko niveau 1 saa njóogu nga topp di ma tànnaas saa njóogu loo ma xam nga dama doon yelwaar ma dem fay sàll kon wàcc naa sama yelwaan gis nga ku yelwaan ba yelwaan premier dame kooku wàcc na ka ko koy maire di nation kooku ko yelwaan ku ne wàcc maa tey yelwaan ka ne ko Samba Mbayaan ba mu neex lay dagg seen xol di ko birenga di ko ruman naat saa yu ma xëyee di ko def seen xol di dagg te doona ci mën dara ku mel kalaameel yàlla président Macky Sall moo ne ci xol yi moom la yàlla bëgg moom la sénégalais yi bëgg moo fi def lu kenn deful bu nekkee loolu leen di metti kalaama leen yàlla xam nga lu ma bëgg ngeen fotal ma Ousmane Sonko ngeen wanal ma ko démbaam nu mu ko yendoo ak nu mu dundee démb fii ci Ndakaaru njaay jël jóob ji rawatina Sénégal nu mu ko dundee ngeen man wadd laa man xaw ma dara man kenn xamuma yaa juum yaa réer saa njóogu maa la ëpp a juddu ëpp la demin ëpp la doxin nga ne ña toog foofu noonu ñoo ma tane ndax man moom man maa raw ñëpp saa njóogu man d'accord naa ñëpp ñëpp a ma raw waaye yow maa la raw côté bu ne saa njóogu régleel sa bopp yemal sa pecc ci baara mbay te nga xam nag daaneel bu dul lool rek ma dugg sa kaw dugg sa caaya laay def léegi rajaxe ko te dara du ci jóg wasalaam